Seyid Cheikh Ahmed Tidiane mi ngeen di dégg masul dajale ci këram mbooloo bu toll nii ndax yitte masul dajale ci këram mbooloo bu toll nii waxuma la mbooloo yi ngeen di gis bu toll nii mbooloo daayira yi mësu ko dajale ndax yitte waaw yitte rek boo dee xaleel toll ci xaleel rek toll ci àdduna la gisee ci mbooloo mi ni la loo cee def nga sëgg dama bëgg tarbiya mu ni dootul jamono tarbiya demal nga jàng métier waaw demal nga jàng métier waaw bu ko defee mag ñi ci juróom-ñeent la ñoo yem ñaare la cëpp waaw juróom-ñeentam ñooñu mu daan tànn juróom-ñeentam ñooñu tey tudd fukkeel ba ñu ni fukkeel bi kana léeg-léeg ñu ni ko ndax yow la mu ni pat waaw ak li ci mag ñu wax gannaawam fukkeel baa ngi fi ba tey waaw ba tax na juróom-ñeent yooyu ca la daan yem di leen wax lu dul deñ bëgg am talibé bu mel ni Alhaji Oumar moo taxoon waaw bëgg am ca Sénégal talibé bu mel ni Alhaji Malick moo taxoon waaw ak fu ne ñamu fa waaw bu leen amee ba noppi boo ëllëgee mbooloo yi daañu fel xaw ba mu neex leen waaw waaye lii daal du génn àdduna te dindiwu ko waaw fokk mu dindi ko jox ko ñu ko moom loolu moo doon yitte Cheikh doxalinam lu doy waar waaw daan na dox lu day na fii ba Tëngéej di fa seeti benn taalibe benn waaw du dugg oto amul ah bu ko mënee ba man ko dafa war bu ko mënul ba man ko dafa doxa tànkam waaw ñu ko naaj bi tàng na fii saxaraa la yaa Cheikh kili mag ñi di bëgg dee ñàkk seen bakkan mu ne du fa la jóge di ma ziyaara ak tànkam fokk ma doxal sama tànk ba xam naka la coonom dem bañ koy xiirtal del recevoir jamaat yi nangam danga la axtaaj ana la axtaaj ila dalik لا أحتاج أكون مدفع المدفع الأكبر يضرب وإن شاء الله إن شاء الله المدفع الأكبر اللي شيخ الخليفة يضرب يبعد في البلدان المدفع الأكبر المضروب يبعد في البلدان kooku noonu rek la tabarkalla xam na la mu doon def lan la waaw seen yitte ni mu daan jëfanteeg mag ñi daf daan wax ni ku am soxla bëgg yonent bi jot ci ku am soxla bëgg yonent bi jot ci demal wax ko Abul Abbas Damrawi Abul Abbas Damrawi taalibe la seetal loolu Abul Abbas Damrawi taalibe la waaye Cheikh daf daan wax magam yépp ku ci bëgg am loo yóbbante yonent bi demal ci Abul Abbas Damrawi nga wax ko waaw ndax huwal wasila seetal loolu te moom borom yëf yi ndey mbilli gi mi ngi toog waaye ku ci ñëw rek wax ñaanal ma ci nangam dama bëggoon dem Madina wax mu ni demal ci Abul Abbas Damrawi loo ko wax bu ko waxee yonent bi mu dem waaw ñu ni lu tax mu ni huwal wasila la boo ñëwee diisoog moom ci loo bëgg jël décision bu rëy ci cadre tariqa bi mu ni wax ko Ali Harazim nga ne lu tax mu ni huwal xalifa te waaw te Ali Harazim ouvrier la waaye tànn na ko ba noppi pour mu nekk xalifaam cheikh xalifaam ouvrier la waaw ba addu kalpe ba ñëwee ni ko damay addu kalpe mu ni ko kañ nga ko dala def mu ni ko ba ma amee fukki at ak juróom ba léegi mu ni ko loo bëgg léegi mu ni dama bëgg nga dugal ma ci sa tariqa mu ni tàllalal sa loxo tàllal loxo mu may ko mu ni ko jël nga ko mu ni bàyyi nga addu kalpe mu ni bàyyi naa ko tey mu ni jox leen ko ijaaz wa min al muqaddimin huwa min al muqaddimin jox leen ko ijaaz i jox ko ijaaza mu dem ba mu yàgg muy indi fukki nit mu ni ñii dañu bëgg jël wér di ci man mu ne am nga jox leen wér
mu ne dama bëgg ñu barkeelu ci yow mu ne jox leen maag yow benn la ah maag yow benn la ñu jox ko mu ni ubnu lahu zawiya yaqra al wadifa fi zawiya ñu dem tabaxal ko jàkk ba mujj tabarkalla foto lu dégg foto suy waaw loo ci mën ah ah loo ci mën boo ñëwee ne ko dama am jàngoro budul wér mu ni demal ci buntu idhab ila bab sayyid al arabi ibn Saay dama taxawal ci buntu këram rek mu wér waaw arabi ibn Saay ndongo daaral ne ko demal ci buntu këram sa jàngoro wér arabi ibn Saay moo tax mag ñi di ko tudde doom di ci barkeelu mag yi tariqa bi ñu bari tudde nañ ko doom ba seen kilifa googu nekk ci rajo bi di sunu doomu baay al arabi yum nu saaya defe naa Sidi Lar bi ngeen koy wax papaam ko xër ci cheikh la moo tax mu tuddee ko al arabi yum nu saaya ku yéeme la bari lu ko góor gi daan tudd waaw cheikh al xalifa ku sopp ndawi cheikh yooyu la ñi mënoon sañci te am sañ-sañ ku ci deme ni al arabi yum nu saaya wala Ibrahima Rayaahi cheikh al xalifa daf leen soppoon waaw daf leen soppoon ndax dafa niroo woon ak ñoom ndaw waaw ba niroo ñoom ndaw lool tabarkalla ndawam dafa mënoon sañte lool ba mu ëpp waaw tabarkalla waaw